ke ñaari demi final ci benn gëw dubal bu jagne eh dubal mal ka yaayam benen diw lamb benen diw mal ka deere ci wala dubal ay dubal dan mal ka yaayam dara la dubal ay nonu champion wu jagle ba ngi nonu eh mal ka jombina acha musa kalim usbu jaare